asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk internet yi seetaan seen télévision NSTV Sénégal ñëwaat nañu ci waxtaan bi ñu seq ak seen soppe kenn bëggul bu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy tey nag ñu fekk ko fii ci diwaanam nekk fii ci Diamaguène ci tableau Tivaouane yéen ñëpp miin ngeen ko kon ñu waxtaan ak moom waaye kenn tey li ñu leen njëkk laaj mooy bari na lu ñu fiy ñëw fekk buntu kër gi fees dell ak i xale yi taq la lool lu waral loolu. mbokk bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla. waaw xam nga loolu moom yaakaar naa laajal ko ñu dëkk ci koñ bi ñoo doon mën a tontu sax ci kenn bëggul ndax mala yi ci mbedd bi sax xam na ne fii moom njabootu jàmbur fi daje. deuxièmement mooy sarax lu tax ñun ñu nekk suñu foor même ki may jox sarax dama lay faral di wax ne su xasee weesu 3 jours rek benn sarax man ne bañ a valable ndax waxtu julli di waxtu yëpp la ñu julli dafa am heure am waxtu sarax noonu la amee waxtu ak heure moo tax ma ne la faj faaw nga xam kañ la ak fan la ak naka la en même temps pour nga def ko faaw nga toog ci lu ko jar parce que suñu góor gi laa dégg mu ne benn sarax man nga ko defar mu defar sa àdduna ba faw ñaan nag man nga def tey allahuma mu defar la suba nga def allahuma yàlla xëpp ko sa kaw ndax nit du lekk pepp it xaayaan ko dégg séeréer moo tax benn sarax rek mën na valable lépp ci àdduna njaboot yi nag li may faral di wax rek mooy suñu borom dafay faral di wax ne ñett ñi toujours ñooy tax du ma tukkil àdduna seen kaw mu ne bu ma gisee liir bi nàmp ci weenu ndey dama koy bàyyi xel bu baax a baax su ma gisee mala boo xam ne suuf dafay sedd mu sëgg ci ñax di for dama koy bàyyi xel bu baax a baax su ma gisee tamit mag moo xam ne suuf sedd na muy saabal boromam dama koy bàyyi xel bu baax a baax su ndaw nag te wax naa ko waxate ko ne ndaw ëllëg ñooy nekk rël àdduna te réew moo dem bu doxee rek ndaw ñaa ko doxal moo tax suñu maam ja Seydina Cheikh Ahmed Tidiane dana faral di wax ne yàlla buy sédd cër du jox cër mag ba ngay ndaw la lay jox waaye du bàyyi ba nga wax furu be jaw mu lay soo ko jox te ku day ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam même bu mu génnee àdduna benn mag julleewu ko ndaw kisee ko jullee moo tax yàlla secret yëpp mi ngi ko doxin ci ndaw man mi maase ñoom jamono ñoo bokk génération mais ñett ñi kenn du am ci ñoom yërmande yàlla di seeral sa amal ndaw moomin moo tax nga gi ñuy génn ci àll bi di neexal moomin yi ci àll bi bu ñëwee ci dëkk bi neexal ndaw ñi ci kër gi parce que luñ laal mu dox moo tax ma ne la faj dama contre bépp fajkat boo xam ne da ngay faj samedi dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi géej gi kañ nga leen di jox seen àq àll bi kañ nga leen di jox seen àq kon sama mbokku maraboutage yi laay wax parce que man duma marabout bokkuma ci ñoom nañu génn salon yu ñu loué te dugg ci àll bi faj te faj ñaar moo ko tax a jóg da nga war a am fii am fële parce que aw fu bi ahdi uufi wa yaay fara abun jërëjëf. dafa mel ne ñi ngi la fekk nga nekk ci waajtaay pour dem ci beneen dalwaay bu bees te xale yi miin nañu la lool ci gox bi ndax du jur benn wéetaay ci yow ak lenn luy manqué ci ñoom. waaw xam nga la ma waxoon keroog mbokk bi lay waxaan nag ndax cofeel doxul jàmm te man ak ñoom cofeel rek a dox sama diggante ñoom bien vrai que nag fan yu néew damay quitté fii ndax données yi changé nañ bu yàgg heure bi sax waru fi mën a fekk mais li naan yàlla ak barke kilifa mooy tax ak yenn yi nga xam ne mënoo xëy dugg ci mais même su ma demoon ba Grèce xale yi danañ ma fekk parce que man ak ñoom connexion buy liir la ndey mënu leen a téye bàyyi mënu leen a téye parce que xam na ne xol bu sell dong laa leen ëmbal moo tax foo jëm ñu topp la moo tax ma ne ruus naa di faj fukki minute te yàlla defalu ma ndam mënuñ ci dara lu métti tar du ma weesu ak ñoom fukki minute moo tax laaj leen cas urgence yi ñu ngi demee xaa leen ko dégg séeréer. macha allah leer na nañ ñi kon mbokk yi ñoo ko déggandoo beneen laaj bu ñu lay laajaat mooy gis nañu sa faj lu ci ëpp ci gàncax gi lay dellu sunguf reen xànc ak yu ni mel yan leeral nga ñuy indil ci loolu. waaw xam nga wax naa maintes fois ne man li ma yor nit jàngaluma ko nit amul xol bu sell mën a joxe yenn yi même doom bi nga jur sax soo ko joxe fa am foo yema moom moo tax nga daan gis mag ñi bu daan dem ci yenn àll yi yàgg fa ak yenn njaboot yi bu ñu amee turu yàlla bu ñu duma duñ koy seen bopp ci njabootu jàmbur lañ koy jox mais njabootu jàmbur bu dof di am moom mooy dof bu mbugal di am moom la ñu mbugal mais ñoom kenn du leen mbugal mais nit nag wax naa la ku ne da nga ko yar jëriñoo ko ba mu des nit suuf li mu màgg si lañ bind doomu aadama mais xoolal transfert dox diggante suuf ak ndox
ndox moo sponsorisé suuf mais bi suuf màggee kan la xaritoog dafa bàyyi bant dem xaritoog ndox pourtant moo ndox dong duñ dem faaw ngelaw ñëw sponsorisé leen pour ñu mën a dem moo tax faj faaw nga maîtriser xànc sunguf watunu dini saba tomb ak aw sida ali wa ratil qur'ana tartila di des nag ci loxo yàlla suñu borom la nekk. waaw loolu moom leer na waaw kenn gis nañu la nga yor alal ju bari di ko jox xale yi ak itam ay fruits lan ma waral loolu. waaw mais xam nga sarax faaw nga xam kañ la ak fan la ak naka la xam nga seetkat yu bëri boo demee danaa la rek utal lu weex def ko sarax wala utal lu xonq def ko sarax mais lu weex ak lu xonq dafa bëri façon sarax il faut nga maîtriser ko nee la nit ak jëmm ñooy dox noonu la sarax ak garab mel te pour nga mën a maîtriser sarax wala nga mën a faj mu jàll il faut nga xam sunguf bu ne ban sarax mooy saraxam et puis sarax dafa am ay heure bu jant dee lang am na sarax spécial yoo war a juri yoo xam ne fur wi rek a war a jóg ndax moment boobu bépp ker gu jublu woon penku yaa ngi jëm sow ngir sàbbali sa borom benn fur wi du laal ci suuf parce que fur wi yi ngay gis ñi saf suukar fi nekkoon la nekk ba tey moo tax bu jant dee lang kenn du joxe fur wi bu sax xorom wala bu saf commandé wextan parce que bépp fur wi bu saf wextan rek bi doomu aadama rey doomu aadama lañ indisposé wu moo tax saraxu wextan dafa am heure saraxu sucre dafa am heure saraxu sucre na soo xamee seen heure saraxu wextan pour donner chance dafay yomb trop mais soo ko xamul dafay compliqué ci yow de. kon mbokk yi yaakaar naa ni leer na kenn bëggul bu Cheikh Serigne Mouhamadou Moustapha Sy moom ngeen di seetaan mu nekk fii ci Diamaguène ci tableau Tivaouane ngeen miin ko lool numéro téléphone yi moom ngeen di seen ku ci woote rek di nga ko jot incha allahu taala moo xam WhatsApp la boo ko bàyyilee message dina ci jot sa aajo mën a faju macha allah kenn lan nga ñu mën a wax tey ci feebar boobu ñuy wax tuberculose dafa mel ni lëmbe na Sénégal lool. waaw xam nga wax naa la fii keroog waxati ko leneen xeetu tuberculose ak yeneen xeetu sarax jàngoro yëpp laaj nit ñi xam na li ko fi indi mooy dafa am ñaaru yàlla suñu borom sponsorisé woon ci nit mu di ñam bi ñuy jëfandikoo ñam bi nit ñuy lekk maa ngi di ci faj estomac ci du ma weesu 2 minutes mais ban façon ñam bi la nee naa la bi engrais juddoo la lépp yàqu ndax dafa am ñaaru yàlla sponsorisé woon ci àdduna ci nit mooy nit ñam bi mu ñam lekk bokk biir war ko utiliser ngir lan ngir jariñoo ko mooy tax ngir am kattan mën a sabal boromam même biir li mu war a jariñoo am na loo xam ne suuf ko moom biir moom ko il faut suuf détruire ko jox ko suuf ñëw sponsorisé gàncax ngir mu mën a taxaw mais tubaab bi ne leen du fi amati bàyyi ma sponsorisé ak engrais moo tax bi engrais ñëwee la ma wax laay waxaat rek hépatique beeg tuberculose et cetera ak 28 ans mënutoo dara ci jigéen yëpp si lañ gën a àdduna moo tax na nit ñu xoolaat seen bopp seen taxawaay su ma waxee dañu ne kàddu gi nekkul ndax dafa mel dafa am lobby bu ne ci ginnaawam waaye kenn nekkul suma ginnaaw li ma yàlla dégg loolu laay wax nag. tabarakallahu yaakaar naa ni mbokk yi waxtaan waa ngi leer kenn dañu gis ni Sénégal ñu bari ñuy def luñ naan dañuy njëkk ci bayre moo xam artiste nga commerçant wala ngay mbëru làmb wala ngay politicien da ngay jiitu ci bayre lan nga ñu mën a wax ci bayre tey. bayre amut bayre moo am moo yokk ci keroog ne la bépp jigéen buy fekki sang doom ju am tallaahi laqad azraka lahu alayna ma ne la ñett ñi kenn bëggul mu leen sponsorisé digi bu lal cala bu lal jëbu lal mais ba tey ñi may wax sax mënuñoo tekki baat bi mooy lan bu bàyyi bégee bu doom màggee rek taxawal moo tax yàlla mooy jël responsabilité aj la ci kaw nag bind mënul tere nga dox sa mission xaati mënul tere nga dox sa mission keneen mënul tere nga dox sa mission mais moom mi la fàcc kaw nag su la gisee nga def ay pexe ngir toog fa mu débranché ci bi taxaw di la xool parce que mooy fa'aalun limaa yuriid moo tax as dax ni kullu sax nit fi an laa tamliku shay'an wala yamliku shay'an illa Allah moo tax may wax ne bayre am na mais bayre moo gën a wóor mais ubbi nag moo ëpp doole bayre parce que nit mooy dox lépp dox nit mooy taxaw lépp taxaw mais laal loo xam ne coow li topp la te doo laal di dox amuñ njëriñ moo tax bala ngay mën a jox nit ki bayre faw nga mën a xeex mooy toj yàq-yàqu bu mu set wecc yaramu nit soo ko sponsorisé mu ubbeeku mais soo mënee li ne yàq-yàqu nooy joxe nit ki bayre mënul nekk. jërëjëf question bi leer na lan ngay tàggoo ak ñiy suivre NSTV Sénégal. waaw xam nga yàlla suñu borom ba tey laay dellu si waat ay waxam rek réew bii di suñu gaal dafa nekk réew bu compliqué ndax buñ demee ba réew lesbienne am fi doole ngóor jigéen am fi doole mbugal mun a wàcc ñu moo tax na nit ñi def attention xam nga baatu réew bu toll ni Sénégal ñuy wax ne ku toll ni Seydi Hadji Malick Sy mi ngi fi tëdd ku toll ni Maam Seexul Xadiim mi ngi fi tëdd
ku toll ni maam Ibrahima Niass mi ngi fi tëdd war nañoo rus tax di génne baatu lesbienne muy feeñ ci réew mi waxuma la góor a góor di sëy ñan noonu lañ jox autorisation moo tax baatu bi ma wax ne innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi di valable ci xalifa yi dong képp kuy njiit dafa valable ci yow parce que il faut ñoom ñu jël seen responsabilité mais nag ku ci ragal buur ba mënoo jël sa responsabilité bàyyi la xel na ëllëg da nga taxaw sa kanam borom te boobaa nag al yawma naxtimu mooy taxaw soo boo dee buur ak sëtu wàll ci bokk yam faw ñu audit la nga wax mënoo ci dara moo tax yi des c'est détail réew bu fi ak ngóor jigéen bëree lesbienne am fi autorisation ah fen ñi na fi xaajal la may wax sànq benn mbokk ne ko lu tax réew mi ñu toll bu xale fenee ñu ne dafa fen bu magum jëmm fenee ñu ne dafa juum xanaa fen du fen te benn kàddu bu nekk ci la gannaaw da nga mën a yëngal aras moo tax mbugulum yàlla du wàcc seen kaw moo tax lu mën a xew rek yàlla suñu borom indi ñu ndimbal ci réew mi parce que ñun amuñu ku dul suñu gaal xanaa bàkk te ñaanal ki ma amul ku dul moom du ma tàyyi di ko wax su ma waxee ba daana rek bàkku ma ko wala ñaanal ma ko du ma gor muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha walaay lu mu dund ci àdduna doyut yàlla na borom bi dundal ko junni at yu ànd ak wi rek kattan damay faral di wax su soxlaa benn bakkan bu kenn bëggul valable na ci moom wa ma salik alay bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon mbokki internet yi ñoo déggandoo seen mbokk seen xarit kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ngeen gis ni adresse yaa ngi noonu numéro téléphone yi mi ngi noonu itam moom bés bu nekk li muy wax mooy pajam du weesu 10 minutes loolu nag du ma ko dégg ba noppi toog di xaar kon daal kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy sa aajoog sa feebar boo bëggee mu gaaw faju demal nga seeti ko jërëjeen jëf